بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni zaman bu nekk rek jaam bi dafay soxlo ndollent borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan wax ni jaam bi warul noppi di sant yàlla nu wax ko lu tax mu wax ni bi borom bi waxee aduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen laaj leen ma jox leen nee na te yow zaman bu nekk yaa ngi soxla ci borom bi kon boo déggee mu wax fële ni su ngeen ma santee rek ma dolli leen nee na kon war na zaman bu nekk nga di ko sant su ko defee it yàlla moom cadram dafa ànd ak hikma ndax hikma bi du dellu si ci moom yàlla waaye dafay dellu si ci ki nga xam ni dafay xool pour apprécier ko waaw ndax yàlla li mu jàngal jaamam mu doon loo xam ni dañuy wax ni c'est sans équivoque mooy liy indi ci moom la ñoo tuddee sérénité d'âme te mooy moom yàlla mu wax ko ki mu doon jàmm bi apprécier ko ni ko yàlla bëgge waaw te bañ ko apprécier na mu ko bëggee moom jàmm bi te loolu bi ko yàlla soxloo ci moom dafa wax ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaw yàlla dafa ni boo ko bëggee apprécier nee na li nga war a njëkk seetlu ci moom mooy unicité am waaw ni mu nekkee kenn moom yàlla waaw nee na boo ko bëggee apprécier loolu nga war a njëkk seetlu ci moom mooy ni mu nekkee kenn waaw ni mu jurul moom yàlla te kenn juru ko moom waaw moo tax loolu moo dàq ñi nga xam ni ñépp dañ koy wutal njaboot wax ni kii kat doomu yàlla la looloo leen dàq mooy yàlla bëggul ku ko wutal doom waaw parce que amu ko nag waaw moo tax mu ni da ngay seede unicité moom waaw wax ni moom kenn la waaw waaye itam nangu ni lam yalid walam yulad waaw nangu ni jurul te kenn juru ko parce que soxlawul héritage waaw moom yàlla soxlawul héritage waaye itam soxlawul héritier waaw su ko defee it nee na walam yakun lahu kufuwan ahad nga xam ni kuy tolloog moom amul
ci biir univers yi waaw kiy tolloog yàlla amul ci biir univers yi waaw ak univers bu mu mënta doon waaw ndax moom cadre am moo tax waaw looloo tax yàlla bi muy defal mbindeef bi synthèse bu mu ko jànge mu bàyyi mbindeef bi ak ñaari possibilité possibilité bi jiitu mooy mu fexe dimbali ko ci ay turam moom yàlla ba mbindeef bi mën ko utiliser àttan ko pour apaiser roxam waaw parce que bu fekkente ni da nga tudd turu yàlla te dara fekk la si nga àttan ko kooku du yow mi koy tudd la neex yàlla la neex waaw ndax wax na rek ci alquran law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutashaddi'an min xashyati llah waaw su ko defee boo tuddee turam moom yàlla it nga àttan ko kooku du yow mi koy tudd la neex wala yow yaa ko àttan mais yàlla moo la ko àttanloo waaw ndax diisaay ak degré mystique et spirituel bi nekk ci turam nga tudd ko ci làmmiñ ba noppi jug dox sa soxla kooku yàlla la neex waaw moo tax mu may mbindeef yi ñaari possibilité benn bi mooy mu may leen nu mën jël ay turam moom yàlla tudd ko pour mën a apaiser seen rox waaw pour mën a apaiser seen rox waaw parce que rox boo ko bëggee dalal dañ koy delloo ca existence am bu njëkk waaw rox boo ko bëggee dalal dañ koy delloo ca existence am bu njëkk waaw waaw lu am solo la waaw boo bëggee dalal rox rek delloo si ko ca démbam su ko defee bu delloo ci démbam ba dégg baat bi yàlla waxoon ca alamul arwaax muy alastu bi rabbikum xaalu bala su ko defee loolooy indi dal ci moom mooy mu yëg ni bokkoon na ca ña wax bala ba noppi nangu topp ndigalal yàlla waaw moo tax ñu ni boo bëggee apaiser rox da nga koy delloo ca démbam waaw lu am solo la su ko defee itam li ko mën a delloo ci démbam mooy turu yàlla moo tax ñu ni boo ko tuddee ba noppi àttan ko santal yàlla waaw ndax possibilité la bu mu la may waaye bu la bàyyi woon rek ak sa farlu wala ak sa yéene ci moom wala ak sa cofeel ci moom nga tudd turam tur ba gaañ la ndax turam dafa diis waaw kooku benn possibilité la bu mu maye waaw moo tax mu ni wala zikrullahi akbar waaw moo tax mu ni wala zikrullahi akbar nee na station yi ngay jéem a yéeg yépp pour sa évolution spirituelle gën a doon lu nu seede nee na station yooyu ba ca gën a kawe mooy yëg yàlla waaw moo ca gën a kawe waaw nee na station yooyu ba ca gën a kawe mooy yëg yàlla waaw nee na moo ca gën a kawe wala zikrullahi akbar te yaa ngi jéem bés bu xëy di jéem a parfaire sa spiritualité waaw di jéem a xool la nga manqué nga jéem a fexe mot di jéem a dox jëm ci yàlla di ko jéem a topp yàlla ni yooyu yëpp dëgg la waaye nag station ya nga xam ni benn bu nekk yaa ngi teg sa tànk di yéeg ca escalier yi benn par benn nee na ba nga xam ni moo nekk au sommet nee na mooy yëg yàlla mooy zikr boobu moo nekk au sommet moo tax mu ni boo ca tegee sa tànk rek ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw boobu nag apaisement bi nga doon wut ci sa rox yépp sa rox dafay fekk mu dellu si ci démbam waaw moo tax muy am apaisement boobu da ngay commencer dund avec certitude waaw xam dëgg-dëgg li la indi ci kaw suuf waaw su ko defee it beneen possibilité bi mooy moom yàlla mu may la nga mën a am recours waaw nga mën a am recours jëme fan jëme ci yërmandeem waaw recours jëme ci yërmandeem waaw mooy fexe kat delloo si benn baat waaw benn baat bu ñëpp d'accord mooy l'homme est imparfait waaw ñu ni din motul nu ni yàlla moo mot waaw
nga dem présenter ko sa bopp nag en tant que jaam waaw wax ko ni ko kat man matuma waaw mënuma doon lu dul sa jaam waaw ni ko nag yow mi nga xam ni yaa mat yi nga xam ni samay imperfection lañ jéggal ma ko waaw nga wax ko yàlla ni ko sama motadi yi jéggal ma ko waaw ndax matuma su ko defee toroxlu boobu ngay toroxlu ci kanamam wan ko ni jaam nga te moto mooy tax mu mën la jéggal waaw mooy tax mu mën la jéggal ndax may na la possibilité wu recours ci yërmandeem recours bi ngay def jëme ci yërmandeem mooy boo demee ba xamoo fu nga jëm nga xamal ko kat ni moom yàlla moo fi ne te itam na mu bëggee nga mot ko sax yaa ngi jéem waaye loo jéem xam nga ni nag motoo moom mi mot nag mu dimbali la waaw su ko defee moom mu dimbali la waaw moom yàlla noonu lay def moom mu dimbali la jéggal la waaw moom mu dimbali la jéggal la waaw waaye itam nga gis ci ni li tax muy jéggale moom yàlla waaw dafa am la mu jukkowoo te jukko boobu dafay baax ci dundu doomu aadama mu di ci bàyyi xel lu am solo mooy dañoo tuddee yàlla as-sabuur dañoo tuddee yàlla as-sabuur muy turam nekk ci asmaullahil husna waaw waaye turam boobu di as-sabuur te ñuy wax ni mooy le patient waaw mooy ki nga xam ni yàqamtiwul dara lu nekk rek mën na ko xaaral waaw lu yéeme la ci turam boobu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàngale bu jullit yi daan bëgg rek ñëpp xëy dugg ci diine islam waaw léeg-léeg ñu wax yonent bi na ci ñaan waaw léeg-léeg ñu wax yonent bi na ci ñaan ndax ñëpp tuub jëm ci yàlla waaw léeg-léeg ñu ni yonent bi na ci ñaan ndax ñi réeroon ñëpp ñu gindeeku léeg-léeg ñu wax yonent bi na ci ñaan ndax ñi nga xam ni ñëpp dañu beewoon beew bi dañ ci ñoom waaw yonent bi wax leen ni ndax yëg nañu moom yonent bi mu laaj leen ni ndax yëg nañu moom lu mu mënta ñaan rek yàlla daf ko koy may ñoom Ababacar seede ko waaw ñoom Umar seede ko ñoom Ousmane seede ko ñoom Alioune seede ko sahaba yëpp àndandoo ni ko yow Muhammad loo ñaan yàlla daf la koy may te kun fayakun waaw nekkal mu nekk mu laaj leen moom yonent bi philosophiquement ni leen su fekkee lu mu ñaan yàlla may ko kon lu tax nuy jihaad waaw lu tax nu gàddu jaasi di xare wax ni dañuy xeex pour nu nangu diine islam waaw dañuy xeex pour nu nangu ni yàlla kenn la dañuy xeex pour nu nangu di julli waaw mu ni lu tax kon est-ce que warul rek toog tàllal loxoom rek ñaan bu ci saxaaba yu bëggee jaaxle yonent bi ni leen yàlla dana jël ñaan def ko kun fayakun waaye dafa bëgg ñaan ba volonté jiitu ko waaw mooy la ñu tuddee sabab dafa bëgg ñaan ba volonté jiitu ko waaw mooy la ñu tuddee sabab waaw lu am solo waaw xam nga ki nga xam ni dafa teg cahier de leçon wax ni dafay def devoir suba mu ne am na secret bu mu amee dafay ñaan pour bu subaa devoir ba mu am 20/20 yàlla d'accord la waaye dafa am lu jiitu au préalable ñaanam mooy yàlla daf koy wax ni mën nga ñaan ndax amee nga secret boo xam ne loo ci ñaan ma may la waaye jàngal say leçon ba noppi waaw soo ko jàngee ba noppi nag soo koy ñaan waaw gis nga yàlla nangu na ñaan ba waaye dafa bëgg volonté bi jiitu ñaan ba lu am solo waaw xam nga noonu la mbokk ma defoon ba mu ñëwee rek wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sama gëléem ma ngi ci biti waaw dugg si nuyu yonent bi ni ko ana sa gëléem mu ni sama gëléem ma nga ca biti waaw yonent bi ni ko mbaa fi nga ko bàyyi am na sécurité waaw mu ni ko dénk naa ko yàlla waaw yonent bi ni ko mbaa yeewu nga ko mu ni ko déedéet yonent bi ni ko demal yeewu ko ba noppi soo koy dénk yàlla waaw mu ni ndax yàlla kenn du ko dénk gëléem goo yeewul waaw wax ju reelu la waaye wax ju am solo la parce que daf ko bëgg wax ni yàlla dina nangu intervenir ci seeni dund waaye balaa muy nangu intervenir ngeen jiital volonté ba noppi waaw su volonté amul même bu mënee intervenir mën na toog seetaan waaw loolu la ko yonent bi bëggoon jàngal
moo tax mu ni demal nga créer li nga xam ni mooy tax yàlla mën a intervenir ci sa dund te mooy nga fexe sabab lu wàllu sécurité waaw fexe sabab lu la ñoo tuddee volonté bi tax ñu xam ni kat ca la nga jëm bëgg nga ko waaw loolu lu am solo la volonté boobu waaw moo tax yonent bi wax ko sahaba yi ci wàllu hikma ndax moom dafa nekk koo xam ni lu mu wax rek dafa am lu muy jàngale yonent bi wax leen ni comme ñoom ñëpp ñoom sahaba yi nee ñu lu mu ñaan kun fayakun la yàlla daf ko koy may mu ni waaw kon lu tax ñu yor jaasi di xare te ngeen toog rek ma tàllal sama loxo mu ni man Muhammad ñaan ñëpp dugg ci diine mu ni yàlla moo bëgg volonté di jiitu intervention waaw mu ni yàlla moo bëgg volonté di jiitu intervention waaw muy volonté mbindeef bi nga xam ni moom la concerné moo tax ñu ni loo mën a ñaan rek mën nga ci ñaan waaye na fekk nag ñaan bi mu am sababu volonté bu ko jiitu mooy na nga jéem ca jéem ba nag ca ngay ñaane waaw yàlla ni loo tax nag ma mën a def mbindeef yi wutal leen recours ci sama yërmande moo tax mu ni foofu la yonent bi dàqee ni kiy toog rek du julli du wóor du jaamu yàlla du def dara ba noppi naan dafa yaakaar yërmande yàlla moo tax yonent bi ni bu ngeen di gëstu yërmande yàlla bu ñëwee nu koy séddale kooku du séddu ñu ni ko lu tax mu ni ndax dafa jéemul lu ko dugal ci biir yërmande yàlla waaw yàlla kay dafa bëgg ngay jéem di julli di woor waaw asaka boo ko mënee def aj màkka boo ko mënee di rafetal di jéem waaw léegi nag soo jéemee ba noppi yàlla ni nag man maa la bind xam naa ndax mot nga wala motoo waaw su ko defee nag mu ni li ngay ragal comme mota di man yàlla nag mën naa la jéggal lool waaye yaa ngi jéem nag moo tax mu ni yàlla dafay bëgg volonté toujours di jiitu waaw su ko defee moom nag moom wàllu xaaram moom yàlla as-sabur le patient waaw léeg-léeg nga gis ku toog ci kaw suuf weddi yàlla ni amul yàlla bàyyi ko muy dund waaw yàlla bàyyi ko muy dund lu tax yàlla bàyyi ko muy dund parce que yàlla yàkkamtiw ki yàlla bind kay mu ñëw ba ci kaw suuf beew jàpp ko ba mu wax ni yàlla amul ba noppi yàlla bàyyi ko muy dund bàyyi kaak projet mu continuer ki am alal yëpp ñu ni ko wërsëgu yàlla la moo tax génn ci azaka mu ni génnewuma waaw su ko neexee sax mu ni yàlla joxuma ko ba noppi yàlla continuer kat bàyyi ko muy gérer ay milliards ñu ni loolu li ko indi mooy turam bañ ko tuddee moom yàlla te mooy as-sabuur mooy moom yàlla dafa yàkkamtiwul moom yàlla lu nekk mën na ko xaaral la ñoo tuddee le moment opportun léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla mel te yàkkamtiwul ndax xam na ni lu mu yàgg-yàgg bés dana ñëw ñu jàpp la indi la waat ci kanama waaw moo tax moom yàlla yàkkamtiwul waaw su ko defee yonent bi ni loolu nit ki war na ci jàng waaw nee na jullit bi war na ci jàng mu ni jullit bi war na ci jàng waaw mu wax ko sahaaba yi ni leen jullit bi war na ci jàng mu ni ko moo tax ngeen yóbbu ma tey ma toog rek ñaan ni na ñëpp dugg ci diine déedéet yonent bi ni ko dañuy def la ñoo tuddee pas à pas bu ñu tegee tànk bi yëkkati teg beneen tànk yëkkati teg beneen tànk ba ñëpp di dugg ci diine l'islam waaw mu ni te yàlla xam na ni kat ñun dañuy xaar waaw yàlla xam na ni ñun dañuy xaar victoire am waaw mu ni waaye victoire bi dafay ànd ak sabab mooy dañuy am volonté di teg tànk teggi tànk tegaat tànk waaw ba yàlla dimbali ñu ba ñëpp bokk ci islam waaye yonent bi wax ni loolu jullit bi war na ko jànge mooy jullit lu mu tëral lu ne war na xam ni loolu dafa am processus bu ko yàlla définiral waaw ndax bare na ñoo xam ni tey yàq nañu seen dund ñi yàq nañu seen projet ñi yàq nañu seen avenir fekk li ko indi mooy yàkkamti waaw li ko indi mooy yàkkamti waaw moo tax ñu ni wax yàlla mooy asabur baax na waaye fexeel nag jéem ci patience am boobu moom yàlla yow nga roy ko ci ba jéem a defar sa dund waaw ndax mag ñi dañ daan wax ni bari na li yàkkal ñu bari ci réewum Sénégal ay jeunes ñu ni ñoom bu ñu jëloon gerte jiw ko léegi dañuy wax ni nag gerte gi sax léegi wala ñu buddi ko léegi waaw ñu ni too loo gis dafa am processus bi mu àndal ñu ni loo gis dafa am processus bi mu àndal waaw ki décidé def projet li war a jiitu mooy étude de projet ba noppi waaw projet dañ koy étudier
xam nga léeg-léeg nga xëy rek gis nit ni la dama am projet dañ koy étudier waaw boo ko étudier wul boo xëyee rek def projet ba buy sotti ak nu mu mënta sotti la nga ca bëgg doo ko ca am projet da nga koy étudier te bu ñu wax ni da ngay def étude de projet dañ ni boo koy def lépp luy sentiment lépp luy émotion na nga ko teg fële te jiital xel lu am solo waaw ñu ni booy étudier sa projet lépp luy sentiment lépp luy émotion ñu ni na nga ko teg fële te jiital xel waaw ñu ni nag soo jiitalee sa xel ba sa xel doy la nga soogay nag seet ku la ëpp xel ëpp la sagesse nga laaj ko ci xalaatam waaw ñu ni boo ci duggee doo ko regretter waaw loolu mooy patience xam nga ku yàkkamti mënul loolu waaw ku yàkkamti doo mën loolu da ngay xëy rek dugg ci dara ba noppi nag am ci ngaañ dellu su ma yëgoon nangam waaw mais lu nit étudier te bi mu koy étudier jiitalul sentiment jiitalul émotion waaye xel la utiliser ba loolu pare mu seet ku ko ëpp xel gën ko sellale mu laaj ko xalaatam kooku wax ko loolu doo ci am mbetteel waaw loolu doo ci am mbetteel waaye nag boo demee ak sentiment wala nga dem ak émotion toujours da ngay am mbetteel waaw ndax da ngay dem ba àgg ci point de chute boo xam ni sentiment dootu fa jëriñ émotion dootu fa jëriñ la fay jëriñ mooy résultat te doo fexe ba am résultat waaw te doo fexe ba am résultat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko waxee na ñaan pour jullit yi nga xam ni yëpp dañuy dugg ci commerce ñu réussir ko ni moom yonent bi na mu ko réussir yonent bi dafa ni leen bi may dugg ci commerce dama ci duggoon ak xel waaw loolu la leen wax te ñëpp xam nañ ni commerçant bu mag la bu réussir la waaw ndax ci commerce boobu ca la sayyidatuna Khadija sax fexe ba yonent bi denc ko waaw kon kay réussir na ko mais dafa ni leen bi ma ciy dugg dama ci dugg ak xel waaw waaye waxu leen dama ci dugg ak émotion rek wala li ngay dégg léeg-léeg nit wax ko comme dama bëgg nangam rek dama ci dugg ndax dama ko bëgg loolu sentiment la waaw moo tax ñu ni étude de projet ñaar yooyu yëpp da nga koy dàq li jëm ci émotion li jëm ci sentiment te utiliser xel lu am solo la waaw ndax mooy tax nga réussir ci yonent bi ni leen dama ci dugg ak xel waaw su ko defee nag ñu ni loolu yëpp su amee ba noppi nag ñu ni nag nga utiliser nag sa patience nag waaw nga utiliser sa patience ndax luy jëriñe gis nga luy jëriñe mënul yomb mënul gaaw waaw mag ñëpp dañ ci daan d'accord ni lépp luy jëriñ mënul yomb mënul gaaw waaw ñu ni lu tax mënul yomb ñu ni ndax yàlla su fekkonte ni dafa bëggoon rek lépp yomb ci mbindeef yi su ko neexoon mu jël àdduna bi changé ko def ko aljan waaw walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi la wax waaw mu ni su ko neexoon mu jël ñëpp jox leen kenn ku nekk bu xëyee la mu soxla mu am ko sans mu déplacé wu sans mu def dara waaye yàlla ni dañuy yàq suuf su ma ko defee waaw yàlla ni su ma ko defee dañuy yàq suuf waaw kon moom ni mu organisé nii mu am ay ñii yor nañu ñii ñooy seeti ña yor ñii ñooy liggéeyal ñii loolu dafa gis ni mooy organisation waaw te loolu su amee nag da nga naan kon yombute amul waaw mais moom moo bëggul yombute bi waaw ndax dafa xam ne luy jëriñ ñëpp mënul yomb waaw mënul gaaw itam waaw mënul gaaw lu tax mënul gaaw mooy loo gis dafa am processus waaw seetal ñi nu jiitu woon suñu jëlee rek kenn sunu maam Adam alayhi salaam waaw boobu léegi ñaata siècle la waaw ñu dem ba ca yenent yàlla 6 boobu léegi ñaata siècle la ñu dem ba yenent yàlla Nuh nga xam ni moom la dundam gën a siiw ci wàllu longévité waaw nga gis tey ñu wax la ni seetal alfa sanatin ila xamsina waaw alfa sanatin ila xamsina waaw 950 ans waaw junne at yu manqué juróom fukk waaw ñu ni dund na ko waaw xam nga buñ la waxee ku dund junne at yu manqué juróom fukk muy 950 ans alfa sanatin ila xamsin ñu indi ko ci yenent yàlla no te Adam alayhi salaam jiitu ko te ñeneen ñi ñu xam ñu bari jiitu ko nga xam ni kon àdduna du léegi waaw nga xam ne àdduna yàgg na waaw waaye loolu yëpp kat ak li fi xew yëpp waaw li fi xew yëpp ci ay danger waaw waaye li fi xew yëpp ci ay yàq suuf te ñu wax la ba léegi kat ñu ni yàlla mi ngi fi bàyyi àdduna muy existe war nga xam ni yàlla yàkkamtiwul seetal yi fi xew ci ay guerre dégg nga rek tout récemment yi mujj première guerre mondiale nangam nga xam ne sax yàggul 14 18 waaw deuxième guerre mondiale 39 45 ñaata nit a ci dee ñaata millions de personnes waaw
ñaata millions de personnes ba léegi nit ñooñu continuer di dee ci ay guerre waaw ñii di dee te defuñu kenn dara ñii di dee ndax dañ leen tooñ waaw nga dégg fi lu nekk ci wàllu jaam waaw ba ci bi ñuy def ay wàllu esclavage waaw ñëw am doole rek jàpp nit ñi jële Afrique yóbbu waaw le commerce triangulaire waaw maison des esclaves porte sans retour yu nekk nga dégg nga yore leen nu la neexe utiliser leen sa tool bàyyiwaat te it loolu yëpp di ay injustice yoo xam ni ba léegi yàlla mi ngi xaar seeni borom ba yowmal xiyam yooyu yëpp di ay injustice yàlla di xaar ba léegi ak yooyu ni mu yàqee suuf nga xam ni kon yàlla yàkkamtiwul waaw parce que moom lu mu gëm mooy réalité bi dëgg-dëgg mooy bis bi muy xaare bis boobu dana ñëw moo tax nag ñi nekk di focaliser wu ci xaaram moom yàlla ba mujj ni sax xaar ba ndekete amatul woon ndax weddi yàlla weddi yowmal xiyam dañoo jiw waaw ndax yàlla du ñoom yàlla du ñoom yow da ngay dem ba da ngay yàkkamti fekk moom yàlla yàkkamtiw waaw parce que yàlla li tax mu mën a tudd as sabur muy la patient yàkkamtiwul mooy moom yàlla en tant que créateur moom yàlla en tant que créateur nga xam ne moo bind ñëpp lépp daf ko teg sur la table ñi nga xam ni gëm nañu allazina amanu ñi nga xam ni gëmunu allazina kafaru ñi nga xam ni ci diggante bi la ñu ne muy munaafiqoon yi ñi nga xam ni ñoo raw ñi ci diggante bi muy faasiqoon yi ñi nga xam ni ñoom borom xel lañu muy ulul albab ak bu leen dajalee ñoom ñëpp généralisé ni yaa ayyuhan naas kenn ku ci ne yàlla xam na dëgg-dëgg lan mooy sa yitte yow waaw ñii seen yitte mooy jaamu yàlla ndax sauver seen rox dem aljana ñii seen yitte mooy tooñ yàlla ndax gëmunu ko ñii seen yitte mooy mel nii bu subaanu mel nii waaw yàlla ni kenn ku ca nekk am na la pourquoi ngay def waaw yàlla ni kenn ku nekk am na la pourquoi ngay def waaye yàlla ni ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dem ba naagu ñoom ci yàgg bi yowmal xiyam toog te ñëwagul nee na ñoo ñooy weddikat yi ñoo dem bay weddi ñoo ñooy dem bay weddi ñoo ñu lay wax nag ci iza waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaziba waaw nee na leen bis bu ñëwee nag bu ngeen ko xoolee di ngeen xam ni lii ñëw bi du doon ñëw bu naan noonoo ñëwul wala di weddi waaw yàlla ni weddi leen rek waaye bu yowmal xiyam ñëwee moom ba ngeen xool ba gis jant bi gis weer bi gis asamaan seeg suuf si ak jaxasoo bay am yëpp nee na su boobaa nag da ngeen xam ni la ngeen doon weddi naan du ñëw na waaw da ngeen koy xool avec l'œil de la certitude moo tax yonent bi ni yàlla moo tax patience am boobu nee na lu remarquable la waaye nee na jullit yi ñoo ci war a jànge ñoom waaw nee na ñoo ci war a jànge ba seen dund yëpp ñu xam ni il faut dund tegu ci benn processus ndax yàlla moo bëggee noonu waaw ba ci gis nga liir bi juddu yàlla day bàyyi liir ba xëy mënul dox di nàmp dem ba yàgg di raam dem ba yàgg taxaw dem ba yàgg di dox ndànk ba mën daw ba mag ba sañc kër ba muy génn àdduna te bu neexoon yàlla mu def liir ba judd rek jóg commencé daw dem yoonam ndax mën na ko waaw yàlla mën na ko innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun waaw mais moom moo bëgg processus waaw kon nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci turu yàlla ba ñu tuddee as-sabur muy wàllu patience am jàng ca lu am solo la parce que boo ci jàngee loolu moo lay dimbali ba nga mën a éveiller sa conscience mais moo lay mën a dimbali ba booy sumbati projet nga xam projet boobu dëgg-dëgg nan nga ciy dugge yàlla nañu yàlla yàgg nit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu lépp ñu am ci patience ci barke moom yonent bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu